yéen a ngi ci saabal tomb com. asalaamaaleykum mbokk yi internet yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen saabal tomb com di yéenekaay bi nga xam ne dafay joxe xibaar ci wolof moo fi dikkaat tey ngir indil leen benn cas boo xam ne dañ ciy sàkku ndimbalul ñëpp ndax dafa doon loo xam ne lu doy waar la waaye doon loo xam ne itam dafay laal xol ndax ku gis sëñ bii toog nii nga xam ne dafa dox ba ñu daje mu am lu mu leeral xam naa dinañ leen ko jox mu wax leen ni mu demee mu doon loo xam ne nag lu nu bëgg ñëpp jàpp ci la waaw ndax jëfi gor la jëfi koo xam ne ku bëgg boppam la ku bëgg liggéeyam la moom lañ leen bëgg a présenté su ko defee kenn ku ne nga xool ci sa bopp xool fi àddina toll xool ci ndimbalante ni nga xam ne noonu la ko yàlla diglee yonent bi diglee ko noonu képp ku baax xamee ko noonu te war koo def su ko defee ngeen jàppale ko jafe-jafe bii mu am nu fexe ko teggil ba mu delluwaat ci liggéeyam kon nu ngi leen di jox sëriñ bi mu présenté wu mu aajar boppam daal di leen di wax lan mooy jafe-jafe bi incha allah. asalaamaaleykum waa diaspora bi asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di siyaare te di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay di leen nuyu bu baax a baax man maa ngi tudd Cheikh Fall laa tudd maa ngi dëkk Parcelles Assainies Cité Fadia di yëngatu ci wàllu commerce maanaam defar dàll di ko jaayaat ak yooyu ngir di ci mën a am dara ngir sama njaboot di dimbali tamit képp koo xamante ni yàlla boole na la ci waaw li may sàkku na def de benn moto boo xamante ni moom laa doon doxee samay soxla ab moto la boo xam ne moto bi samay soxla laa ciy dox di ciy yéen si sama liggéey ngir di mën a dem di ñëw ndax ku ne xam na ni passé daa metti te fii ñun dañuy am problème mu dugg ci kaar yi dañuy am problème mu dugg ci oto yi moto boobu di ma faciliter sama liggéey boo xam te moom laay suturloo di ci yor sama bopp di ci yor sama njaboot di ci dimbali tamit képp ku ci yàlla boole ma leen tàllal loxo di leen sàkku tamit ci moto boobu nga xamante ni moom laay liggéeyee képp ku ma ci mën a dimbali ba ma mën koo am di ci doxi di ci àggale sama liggéey ndax daal yi ma yor nii mooy yu ma liggéey di ko jaay di ci dafa daalu góor ak jigéen instant yi dama am ay commande mais du ma mën a dem di ko yóbbu du ma ko mën a transporter ndax moto boobu moo may jàppale pour ma mën koo transporter waaw may sàkku ci bépp doomu aadama may sàkku ci bépp koo xamante ne am nga bët xol di la ñaan rek ci kàttanu yàlla yërmandeem ci mbaaxam ngeen jàppale ma ci moto boo xam ne ma ci mën di déplacé wu pour mën a dimbali sama bopp ak sama njaboot ak képp ku ci yàlla boole. jërëjëf kii bi da laa dab wala judduwaale la wala. waaw moom daf ma dab bi may jàng raam bi ma nekkee xale di raam bay waaj a dox ci la ma dal waaw ci la ma dal sama yaay it ak sama papa ne sama doom di yelwaan ñoom ñu dugal ma école bu ne pour ma jàng waaw ma leen di sant tamit au passage ma leen di gërëm ndax mënoon nañ ma seetaan ma defi leneen wala ma dugg ci leneen. waaw li may ñaan rek mooy sénégalais yi ñun ñëpp teraanga la ñu xam dimbalante la ñu xam ma leen tàllal loxo di ci woo ñëpp képp ku yàlla may rek maa ngi lay ñaan nga jàppale ma ci yàlla rek tax barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndimbal ni kan nga ci gën a gis ne moom nga ci gën a woo. bu fekkee ci wala ci nit ñi nga xam ne nii. ay borom alal lañ ay way woo. waaw ndimbal li maa ngi ciy sàkku ki nga xamante ne mooy Macky Sall mooy président de la république. ginnaaw bi ma ko sàkkoo ci Macky Sall maa ngi koy sàkku ci ki nga xamante ni moom moo fi nekkal murid yi nekkal fi tijaan yi nekkal fi laayeen yi ndax Sénégal dëkku diine la dëkku yërmande la te am na ñun ñu baax ñi fi ne maa ngi leen koy sàkku yéen ñëpp képp koo xam ne rek yàlla may na la bëtub xol bëtub yërmande maa ngi la koy ñaan barke Mouhamad di ko ñaan première dame tamit di ko ñaan bonne volonté yi ndax su ma limee damay jum ndax borom yërmande yi bëri nañ maa ngi leen koy sàkku barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. gis nañ nga ànd ak xale te xam naa ne xale boobu bëggoo mu nekk saa su nekk sa ginnaaw di liggéey loolu itam ban yëg-yëg ngay am ci loolu boo amee jafe-jafe bi mu nekk sa ginnaaw bi. waaw moom sama doom la ndax mënu maa dem bàyyi ko ndaxte am na yoo xamante ni moom moo ma ci mën a yeggale moom moo ma ko mën a jotali ginnaaw bi ma amee moto bi ndax léeg-léeg ma dem fenn war a livrer du ma mën a wàcc sama ginnaaw laa koy teg di ko supporter comme instant yii nii moom sama ginnaaw la ne di ma pousse te ku ne xam na ni Ndakaaru circulation bi doy na waar te distance yi sori na te xale la moo tax may gën a sàkku rek sama doom la maa ko jur waaye damay sàkku it ngir ñu jàppale ñu ci moto boobu daal waaw maa ngi koy ñaan yëpp waaw di ko sàkku ñëpp. waaw ku ma bëgg a jot daf ko jàppale ma ci mbir moto bi may sàkku ngir mën ciy déplacé wu
daf may woo ci 77 912 57 56 77 la 912 57 56 maa ngi ciy woo képp koo xamante ne nii ba am nga bëtu xool te bëgg ma cee jàppale ci moto bi may sàkku ngir di si déplacé wu. waaw xanaa di tàllalaat loxo bonne volonté yi ñu nekk biir réew ñu nekk bitim réew di woo ki nga xamante ne am nga bëtu xool kon ni ma ko waxee rek am yërmande te yàlla may la te xam ni fii àdduna la lépp fi lay ne fi leen koy baax waaye loo jëf lu baax lu ne moom nga yóbbaale waaw maa ngi leen di jaajëfal di leen jërëjëfal bu baax a baax. waaw sabal.com maa ngi koy gërëm waaw sabal.com maa ngi leen di gërëm bu baax te di leen ñaanal liggéey bi gën a jëm ci kanam barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf barke borom Touba jërëjëf merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup jërëjëf jërëjëf macha Allah jërëjëf. Jari gaañi yërëm leen ko jur sa doom xamoo ku xees la maamu ñu ngir Yàlla la xam ngeen ne yaa ko duwee boo duggee ci réew mi doomi aadama dox daan wax ba mën a too wax maa ngay xool ba mën a too xool bim na too këdi doomu aadama Yàlla noppi naa xam ngeen ne laa ko duwee boo duggee ci réew mi doomi jari gaañi xami leen ko jur na may ma ko tel mu am ma ko moom loolu war na ma Sabaltomb.com yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof